أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. mbokk Sénégal ñu leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziara di leen baal àq di leen balu àq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm mais nag di ñaan bépp sénégalais boo xamante ne jot nga vidéo bi nga partagé ko ngir yàlla ñu ngi la koy ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga partagé vidéo bi nag ñu ngi koy ñëw di def muy Sénégal moo ma yóbbante Sénégal moo ma yóbbante ci li nga xam ne mooy situation bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund ci lii di Covid-19 muy situation bu critique ndax bu ñu defee jàngat bi Covid-19 bi commencé ba léegi Sénégal mooy seul pays boo xamante ne ci ñi doon tudd ci Covid-19 bi si le Covid-19 bi di continuer di gagner terrain ba léegi Covid-19 bi mu ngi gën di law di gën di propager wu Sénégal muy loo xam ne lu inquiétant la ma am dara lu ma leen xamal même dëkk yi mag yi nga xamante ne ils ont tous les moyens économiques ils ont tous les moyens technologiques commencé nañu tiit ñoom encore xalaat ne mën nañ amaat deuxième vague boo xam ne dina ñëw te li ko nar a indi mooy déconfinement bi parce que ci déconfinement bi ci la ñu gagné woon combat bi ba virus bi nekk en perte de vitesse bu baax a baax mais comme mënuñ continuer di confiner wu éternellement ci biir kër yi parce que nit ñi dem nañ ba mënatuñ toog ci biir kër yi y a eu beaucoup de problèmes dem nañ ba aussi économiquement seen état mënatul supporter coût yooyu donc ñu xool indi beneen système d'organisation ak neneen noo xam ne noonu la ñuy entreprendre pour faire face à cette pandémie Covid-19 donc ils ont multiplié les mesures barrières les gestes barrières et les mesures d'hygiène certes ñëpp mënuñ ko respecter mais mun nañ wax ne 80% ñu ngi koy respecter te terewul feebar bi commencé waat na di amaat doole virus bi commencé waat na di gagner terrain ndànk-ndànk comme au début ni mu tàmbalee woon ñoom nag ils ont vécu une expérience boo xam nañ ne virus bi kenn mënul xeex ak moom ndax booy xeex ak nit da nga koy gis waxantuma la nag virus boo xam ne gisoo ko te ni muy lawee aussi kenn xamu ko li nga xamante ne moom lañ yaakaar ci suñu ay maigre moyens pour faire face à ce virus mooy consignes yi nga xam ne joxe nañ ko nga xam ne bu ko ñëpp respecté duñu wax ne sax virus bi dina fi jóge mais dina wàññeeku bu baax a baax mais nag gis nañ ne Sénégal tenté nañ pour waxuma confiner nit ñi sax mais tenté nañ pour jéem a téye nit ñi seen kër gàttal seeni tànk arrêté dem beeg dikk bi fépp foo xam ne ay nit dañ fa doon daje ñu jéem ko dakkal su ko defee feebar bi comme nit ñi ñoo koy jël di ko transporter di ko yóbbu ci bërëb jëlee ko ci bërëb ndax virus bi moom amul ay laaf te du naaw donc ñu ne nit ñi nañ limiter seen dem yeeg dikk yi à chaque fois da nga doon dégg restez chez vous léegi le mot restez chez vous dama gis ne sax nit ñi waxatuñ ko dañ ko bàyyi ça veut dire que nit ñi dañu jàpp ne fi mu nekk nii dañoo dellu à la vie normale munuñ dellu à la vie normale parce que virus bi mu ngi fii mu ngi gën di law mu ngi gën di def ay dégâts bi nit ñi doon toog seen kër yi ay benn cas lañ doon am par jour ay 2 cas mais bu ñu demee bay am ay 100 et quelques cas par jour sénégalais yi ku nekk war na tiit virus bi Sénégal buñ ko jël à la légère
am na ñoo xam ne nag nee nañ gëmuñ ko ñii ñu ngi def ay vidéo ñii di def ay audio di ñu yóbbu fi confiné ñu fi defuñ fi dara feebaruñu. oh bu ñu nax suñu bopp bu ñu nax suñu bopp. xam nañ ne feebar bi mu ngi fi Sénégalais yi xam nañ ne feebar bi mu ngi fi bu ñu yóbbu suñu bopp nag ci musiba boo xamante ne du ñu xam fuñ koy layee du ñu xam fu mu jëm ak ñun. nit bu la yàlla néewalee sa wërsëg da ngay xam ne dafa néewal sa wërsëg loolu mu la jox nga dundee ko dund boo xam ne dina dëgg doomu ba doo ci loru. lu ñu mën nag ak lu ñu capable xam nañ ko ñun sénégalais yi parce que toog ci kër yi ñun mënuñ ko waxantuma nag confiné wu te virus bi ni muy continuer di law nii gis nga bu yàggee ci confinement général la ñu jëm. bu ñu naxante nañu waxante dëgg ci confinement général la ñu jëm te képp koo xam ne mu ngi def ay vidéo di def ay audio di leen gëmloo na virus bi amul di leen gëmloo leneen bés bu ñu yeggee ci confinement général wala ñu yegg pour ñu war ñu vacciner par force pour ñu mën a génn ci mbedd bi su boobaa dara lañ ci dul mën. nañ leen waxante dëgg te yàlla tax Sénégal nañu xoolaat suñu bopp. tey lañ war a gën a mun a takk ay masque tey lañ war a gën a mun a raxas suñuy loxo waaye tey lañ gën a mun a téye suñu tànk ku nekk toog sa kër. nit buy doxi farata mu dem doxi farata boole ko jël ay disposition yu wóor a wóor buñ demee ba Sénégal ñuy déceler ay 100 et quelques cas ça veut dire que kon virus bi mu ngi fépp. tey bu ñu def ay 300 000 tests mun ngeen gis ay 1000 personnes yoo xamante ne ñu ngi doomu jàngoro boobu di dox ak moom di ko wàllante. kon gars yi nañu jël suñu ay disposition bugguñu ku ñu confiné bugguñu ku ñu ñaq kon buñ def defin goo xam ne ci confinement la ñu yóbbu buñ def defin goo xam ne tamit dañuy mujj ñu tëj ñu ci kër yi ne ku bëgg a génn da ngay ñaq ku ñaqwul doo génn. dafa am yu bëri gars yi ñu ngi koy xeex mais nag dañ koy xeex ba pare di def loo xam ne daf ñuy yóbbu ci loolu. on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire c'est pas possible. Sénégalais yi nañu waxante dëgg l'heure est grave man nag damay alerter rek Sénégal moo ma yóbbante damay alerter parce que tey lépp lu dal benn sénégalais Sénégal yépp la dal. nañu multiplier sensibilisation bi comme niñ ko doon defee au début tey la gën a war ndax ñépp génn nañ ci mbedd yi. arrêté dajaloo yi arrêté mbooloo yi na ñépp wax l'heure est grave te li ma gis mooy on a déployé tous nos moyens on a jeté toutes nos forces dans cette bataille te je ne pense pas que bu fekkee ne affaire bi jéggi na dayo yàlla bu mu am man je ne crois pas que on aura d'autres moyens pour faire face à cette pandémie loolu nañ ko xam bu baax a baax. Les gens ont déployé beaucoup de moyens. Il y a beaucoup de théâtres qui ont été vus. Gars yi nañu xool bu baax a baax fi mbir mi toll instant bi ñuy toog nag ñu di wax ci ay leneen ngeen xam ne les occidentaux les américains les asiatiques ñoom ñu ngi xool nu ñuy préparer woo pour deuxième vague bi nga xam ne ñoom xalaat nañ ne dina ñëw. ñu ngi tijji frontières yi ñu ngi tijji jaww ji pour avions yi commencer dem di ñëw ak ainsi de suite Sénégal encore une fois nañu dimbale suñu bopp on a beau dire feebar bi du fi évoluer mu ngi fi évoluer feebar bi du ñu rey mu ngi ñuy rey feebar bi du fi amee doole mu ngi am doole nag. ñun sénégalais yi ñoo war a xool lu tax fépp fu feebar bi amoon mu ngi fay reculer ñun muy avancer ci ñun ku nekk nag doon sa soldaaru bopp képp koo gis
mu yor ay comportement wala ay doxine yoo xam ne dafay encourager progression li nga xam ne mooy Covid 19 bi virus bi bu la jaree nga xeex ak moom nga xeex ak moom dénoncer ko ku nekk na am fulla ak fayda goo xam ne lii sa dund ak sa dee moo ci nekk. bu nañ waxante dëgg affaire bi amul raayante sénégalais yi nañ jël seen destin en main bu fekkee xew ni jël suñuy disposition respecter les gestes barrières respecter les mesures d'hygiène fi ñu jëm ak feebar bi xamuñ ko yàlla baax na yàlla mooy sàmm yàlla mooy def li yàlla mooy def gis nga suñu wax yooyu wax bu daal teen la loolu lu ñëpp xam la gis nga lu ñëpp xam jarul nekk di def promotion di ko wax am yàlla jox la nag am nga béy sa tool la wax boo defee li la war ba pare bu boobaa nga toog nag soo ko xaar yàlla mais munoo bañ a def dara toog fi nga toog naan yàlla baax na loolu moom bu fayeeku jotee doo fayeeku dara yàlla mbaaxam gi war nañu ko gannaaw bu mu fi wàccee lii indi na saafara bi indi na li ñu siy musal indi na fi ñuy jaar ba war cee mën a mucc mooy indi na ay règle bari ay gestes barrières indi na ay consignes d'hygiène lépp loo xamante ne buñ ko defee mën nañ mucc ci feebar bi yàlla indi na ko kon nañ tegu ci loolu ndigal nag dañ koy topp bu fekkee ndigal yoo xam ne da lay muccal da lay musal maa ngi ñaan yàlla vidéo bi na ko ku nekk partage ñun nag alerter rek la ñu mën ñun wax rek la ñu mën parce que sénégalais lañ te sunu lépp Sénégal la vidéo yi ñuy envoyé audio yi ñuy envoyé di ñu gëmloo ne feebar bi amul di ñu gëmloo ne ay mafia ñun yooyu sunu yoon newu ci ñun li ñu intéressé mooy feebar bi existé na xam nañ nan la ñuy def ba mucc ci nañ ko def point barre fii sauve qui peut la question de vie et de mort la maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziara di yamale fii vidéo bi naan la Sénégal est en danger par rapport à ce Covid-19 nañu conscient du période boo xam ne période xeex la wala politique wala polémique période la nit ku nekk nu muy def ba muccal ay moromam je pense que foofu lañ toll kon gars yi maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di yamale fii vidéo bi waaw à bon entendeur salut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh